abonné leen ci seen chaîne YouTube Leral Plus TV. asalaamaaleykum mbokki jullit yi lii ngeen gis porte-clé la maanaam lu ñuy def ci caabi mais nag kaamilu alxuraan la kaamilu alxuraan baqara ba naasi sayt nañ ko amul benn baat bu ci manqué lii de rafetut ci jullit ñu jël kaamilu alxuraan def ko porte-clé nga am xam ne alxuraan dara waru koo féete kaw dara gëm nañ ne nag ñiy xeex diini ji rek ñoo ko def gis nga porte-clé la mi ngi fii ci Sénégal di circuler ku jàng gis nga nii ñu ko téye xam ngeen lii kaamil alxuraan la bu ko kenn jënd ku gis na nga ko gasul ndax lii lépp moom la kees yi yëpp moom la tasaaroo na ci réew mi kees yi yëpp moom la porte-clé la kon bu ko kenn jënd ndax alxuraan du pour porte-clé alxuraan pour jàng la nañ ci bàyyi xel jërë ngeen jëf. abonné leen ci seen chaîne YouTube Leral Plus TV.